yéen xam ngeen ne cas yi man maa koy gérer yéen xam ngeen ne man maay traité cas yi yéen xam ngeen ne man luy leer ci man lay leeree wala buy ëpp sax fa lay jaare bu ëppee ba kenn dootul waxati xam ngeen ma yéen xam ngeen ne man maay Sénégal lu ma bëgg a xam-xam ko te nag li ma gën a neex ba neex ma ci ni may joobee système bi mooy ku ma woo téléphone nga jël cas bi lu muy daas bu ma ne laa alu nga ne alu ku ma woo nga jël boo sa lay woo doo day wala boog ay doxat ngay fanaanee ba suba xam ngeen ma wuy ma da ngeen may nangul li ma yàlla may man rek la ko yàlla may Sénégal man kese la ko yàlla may léegi nag tey réew mi day daanu tey damay tukkil àdduna réew mi lay tey barki Serigne Babacar Sy damay wàccee Sénégal tey lii lépp ay preuve la léegi dama bëgg télé yi préparé wu nan préparé Alassane Mbaye yow it yaa ngi ci xew mi jëlal sa wàll léegi nag déglu leen ma bu baax Pape Cheikh Diallo partagé leen ko live bi Kolle Faye partagé leen ko live bi léegi nag xolal Bougazelli Njaay nag faatu na yàlla na ko yàlla xaare àjjana xam nga yéen da ngeen a déglu ay audio mais audio yi des na de am na yoo xamante ni maa ko yore fi Kouthia naan Amina Poté da koo fekk ci baar bi muy cagatu di jaay lëf li mu jël ko yóbbu ko TFM léegi xam nga audio yi danoo bëri lu bëri génnagul léegi point boobu importance boobu bu ñëwee ba pare non def leen ndànk damay daaneel àdduna réew mi laay yëngal tey damay tukkal àdduna réew mi damay daaneel réew mi tey Sénégal laay daaneel léegi dañuy ñëwaat ci audio bi nga xamante si nii Kouthia yëkkati na ko ne Pape Cheikh Diallo góor jigéenam mosu koo gëm lu dul ba mu tàqali kook yéen a koy déggal seen bopp duma wax li mu wax ci Njaay di ngeen ko dégg léegi bala maa ñëw ci Kouthia déglu leen ma wax leen bu baax ba ma jëlee sama téléphone woo Kouthia kàddu yi nga xamante ni Kouthia wax na ko ci lu jëm ci li Amina wax moom laa leen di tegal ba pare su ma leen ko tegee ba pare man tey damaa yor appel vidéo Kouthia fu muy waxee ak benn xale bu am 17 ans di ko wan koy yi barki alxuraanul karim génnee koy yi nii vidéo original duma tegagul dara léegi xoolal léegi wuyu ma duna tegagul dara ci vidéo yi dama bëgg may leen ma ñëw gaay may leen ma ñëw wuyu ma may leen ma ñëw duna tegagul dara ci vidéo dafa am lu ëpp solo ay vidéo ma ñëw gaay ma ñëw gars yi ma ñëw ndànk rek ndànk da ngeen doyal de wuy ma maa moom Sénégal maa moom réew mi su ngeen tàppatewul ndeyu écran bi ma coupé live bi barke alxuraanu karim su ngeen tàppatewul écran bi ma coupé live bi billaahi wallaahi wa taalaahi bu kenn tàppatewul ma coupé dama ne bu ngeen tàppatewul écran bi ma coupé 10 000 personnes laa yemale ak 15 000 personnes Sénégal maa ko maîtriser téye ko man li ma yor tey bu ma ko génnee réew mi tas
Sénégal kenn dootu fa xajati li ma yor sama téléphone bii bu génnee tey Sénégal day tukki àdduna bi tukki bu ngeen tàmpatiwul live bi ma coupé xam nga man moom ay vie dama koy ruy naan live bi buñ ko tàmpatiwul ma coupé ok lenn rek moo ma ci metti xam nga lan moo ma metti lenn moo ma metti muy lan li ma metti mooy may ma ñëw ma dindi lii ok lenn moo ma metti gars yi xam ngeen lan moo ma metti muy sama yaay ji Viviane nan lay génnee clip bu am maanaa bu am solo ñu bàyyi ba clip bi di def buzz ñu génnee lii mere naa leen ci lool cas bi critique na mais mere naa leen ci parce que lii dafa mel na soxor la ak iñaan goo xamante nii Viviane génne na clip boobu ñu bëgg cee xëpp suuf di génnee lu mel nii mënoon nañ ko génnee bu yàgg bañ a xaar ba clip bi génn foofu laa leen meree mais dootuñu ko defati Kouthia dootoo ko defati Kouthia ay appel vidéo la doon defal ay xale yu am 12 ans 13 ans di génnee ay kooyam di ko wan vidéo yaa ngi nii Kouthia tey duma la may dara la ilaha illallah Kouthia Collé Faye la yóbbu ca sëriñ jox ko turu yaayam jox ko turu papam Collé Faye Aminata Faye pour sëriñ bi liggéey ki nga xam ne moom mooy Aminata Faye ak sëriñ bi di ko wax liggéey bi fan la koy defee ak fu mu koy suul voix Kouthia ngeen di dégg Pape Cheikh Diallo li ko Kouthia waxal di ngeen ko dégg Ndiaye mi gaañu li ko Kouthia waxal di ngeen ko dégg Alassane Mbaye mi dawul coow li ko Kouthia waxal di ngeen ko dégg Bougazelli li ko Kouthia waxal di ngeen ko dégg xale yim doon kat appel vidéo di vidéo ay kooyam di ko yónnee ay dënnam maa ko yore te damay kat ndayu lépp may ma ñëw sa waay man ku laal Viviane dootoo laayalati Viviane képp ku ko laal wala di ko yàqal dinaa dëgg sa ndey ci baatin ak ci zaahir man Viviane ak Wally rek la am awma keneen barke alxuraan karim dootoo ko defati jëluma benn appel duma jël appel bu ma kenn woo may leen ma déglu li mu démentir ci Amina Poté ñu doog a ñëw ci yeneen audio yi ñëw ci vidéo yi jël leen seen temps bu leen yàkkamti waaw fii day summeeku ba wàcc ci koy yi mais bu ngeen gisee koyu Kouthia bi bàyyi àdduna bu ngeen gisee dambalu Kouthia bi ba àdduna mais foofu duma fa ñëwagul wuy ma duma fa ñëwagul fi may ñëw xam nga lan la dama bëgg ngeen déglu audio yi ngeen xamante si nii Kouthia démentir na ko ci li ko Amina Poté waxal ñu ñëw ci Pape Cheikh na dambal yi ak koy yi ñooy fee ñooy tëj émission bi ñu déglu li mu démentir wuy ma damay fay sama connexion pour kenn bañ maa woo parce que li ma yore tey nit ñi danañ ma woo damaa fay sama connexion bu ma kenn woo déglu leen démentir yi ñu doog a ñëw ok il bosse ñu déglu Kouthia li mu démentir léegi maa ngi lijjanti fotom jox la. Rokhaya Sarr ñu naan ko Kya waaw. ok dama leen di wax leneen rek li mu def audio yi moo ko divulgué. moo ko génne. waaw ànd ceeg benn waay bu. allo. waaw fi nga nekk moo amul réseau moo tax du ma la dégg bu baax. ma ne moom moo ko génne. sa jabar ji nga doon sëyal moo génnee audio yi. ma ne. waaw. mu ngi tudd Rokhaya Sarr ñu naan ko Kya. ok. yaa ngi dégg. waaw yow rek laay déglu léegi.
moom moo ko créé pour mën a continuer di chantage parce que dafay laaj xaalis. elle est en train de daf may laaj xaalis. lu ci mel ne parti bi muy waxee naan ay Amina Guine laag dafa seq ak Guine wala keneen ak keneen ak keneen yooyu vidéo yu nu monté la. yooyu daf ko monté man xaw ma yow déggu ma la man yooyu xaw ma ko ba gis nga man je suis quelqu'un boo xam ne def naa 30 ans de carrière man du ma fenantu du ma waxantu. comprends nga. 90% ci li muy wax man lu ma wax dama koy assumer. man lu ma wax ba ma déggee wax yi ñu ma koy yónnee. dépp ma naan Kouthia ñëpp naan Kouthia déedéet dama ne damay woo Kouthia parce que man Kouthia man yàgg naa wax ak yow nga nekk sama xarit. dama la wax ne. musuma dégg si dama wax ne wax ji koo bàyyi ak yàlla doo ko kalaame ak doomu aadama mais bu demee nag ba ci commencé excès. jigéen dafa am yoo xam ne mun naa leen gindi. jigéen bon na mais Amina weere na billaay li ma la wax dafa waroon a teey bala ngaa génn di def interview di woo média da yéen xam ngeen Adamo dafa mën a plan nit buy woo nit day def comme jikko saytaane lay ñëwee après nag ci lay yollee koo woo keneen ki am ay preuve yu leer doog a ñëw live du ma nit déglu ni may waxee moom comme ci kii sa ba saytaane moom laa faral Kouthia tey laay doxaan sa ndey bëri yu mu yëngu nan déglu rek. da nga war a waxtaan il paraît que mu ngi wax ne Amina mu ngi wax ne Kouthia doon wax ak benn gelam mu fuité du sama gel. sa jabar la. sama jabar la. yaa ko takk. dama ko takk ci faratu suuf sama jabar la. maa ko takk ñu tàggoo mu may chantage ci ma laaj xaalis ma ne ko du ma la jox mu ne ma dinaa la yàq ba àdduna waaw ku la yàq ba àdduna yëg ko mais ci biir laay ba wax na ma leer la. jigéen baaxul. boo xam ne yow da nga koy woo di ko saaga ndey. ko da ngaa c'est pas vrai kii jigéen bi nan lay mën a saagee Kouthia ndey. mais man sama problème du loolu de sama problème mooy Amina li tax mënu woon a yëkkati téléphone yow Kouthia mu woo la téléphone. dégg ngeen ma. allo. maa ngi lay dégg dama ne sama problème mooy Kouthia dama ne sama problème mooy Amina li tax mënu woon a yëkkati téléphone am mu woo la téléphone bala moo génn dem ci média yi. waaw li ma dégg ko Kouthia yow sama frère nga dafa am lu ma dégg li ma dégg ndax yow la war a montage la ma ne ko waaw loolu lan la mu teg na ma lii ma ne ko non lii xëy na lii nga teg nii du man xam na lii ay mon. waaw loolu la waroon def avant muy génn mais di ñëw génn woo média yi. c'est elle qui monte les vidéos et les autos parce que daf ma laaj xaalis di ma chantage ma ne ko du ma la jox xaalis mu ne ma dinaa la yàq ba àdduna bi yëg ko ma ne ko loo am ci man génneel. yaa ngi dégg. waaw les comprendre xaw ma ban technicité la def mais à 90% lépp lu mu génne ay montage la parce que daf may laaj xaalis mu bañ ko jox xaalis dañ doon sëy tàggoo du sama gel de bu nit ñi yaakaar du sama gel. loolu moo war a leer nag loolu moo war a leer ndax ñuy génne ay audio fooy doxaanee benn jigéen ñu naan Kouthia déggal li muy def nekk li muy nekk ci télé bi cagalaak nanga mën leen déedéet xamu leen lu audio yi audio bu ne génn na fii. yaa ngi dégg. waaw moom nag mooy dem di def yooyu yëpp di récupérer samay ancien parce que tamit nit téléphone boo yoree téléphone garder sa WhatsApp sauvegarder say audio. sa jabar photocopier ko. scanner ko. jël say audio ak say yëpp di ko transformer. di ko gaawal di ko yéexal di ko mu def ay montage yooyu yëpp c'est ak ay pexem parce que daf ma chantage man nag du ma cédé ci chantage nit du ma wax ne ma soo ma joxee lii soo ma joxul lii damay génne lii dama naan la génnal je suis mes responsabilités parce que fii man mënoo kenn du ma chantage man kenn du ma chantage. roqee ku bon la. sama jabar la kon ku yaakaar ne sama gel la day juum lépp lu mu def nag ci da ko def par excès de jalousie ak chantage xaalis li muy wax yëpp ay audio yu mu ko def xëcc fii dem laaj fii laaj fee xëcc fii dem laaj fee xëcc fii dem laaj fee monté ay affaire am soog ko def. man moom bu ma doon Amina Poté ma yëkkati sama téléphone daan na la tontoo Kouthia nga ne ma ma ne la léegi lii laa dégg ndax yaa doxale nii mais doo woo média yi rek ñu génnee noonu. man moom ci cadre man ak moom dama koy bàyyi ak yàlla. yow xam nga lu ma lay ñaan bul génn ci média yi di woo média yi di. ba yàlla Amina Poté tey waroo muy moom ak sama yow de wala li nga am nii tey dama bëgg nga sukkandiku ci nga wax ne da nga am ay preuve yu leer que ne ndaw si dinaa la jox photo. te Kouthia li may wax nii sarab ndeyam joxuma ko ci ay preuve yi maa ko lijjantil sama bopp moom ay wax rek lay wax tuunu ndeyi preuve amu ko man maa lijjanti preuve ba lijjanti vidéo bu muy kattante xale yu am 12 ans
ak di leen wan seen vidéo di génne ay koyam ak i xuuram yu mel ne deru nag. dëgg la yónnee ma photo. jox photo mais Amina moom lu mu wax baal naa ko keneen koo xam ne da nga dégg la ko su loolu ak nga commenté ko su loolu baal naa. mais li day yàq dem parce que sax ñëpp a ngi lay wax xas ñëpp di la wax lii xam nga tamit sa jabar ji ku bon la. wuy noonu sama ñaareel la woon dañu sëy sama ñaareel la woon am certificat de mariage dem sëy ci jàkka du sama gel ku sa jabar nag di jël ay enregistrement di la enregistré di la weer kon kooku sëy tax koon jóg ndax ki la bëgg dëgg dina la sàmmal sa sutura. waaw mais bu demee bay jënd say audio di la laaj xaalis c'est parce que kii bi muy dugg ci yow xaalis la doon séntu. jàppoo ne yow dañ ko yónnee woon ci yow ba muy sëy ak yow pour mu jéem a am dara ci yow pour mën laa weer. loolu la parce que yi mu def yëpp di sëy ak nit di éviter di am ak moom ay doom di éviter di def yu bëri 1 an. non bu dee da doon éviter di am ak yow doom kon kii dafa mel ne am na lu ko taxoon a jóg. li ko taxoon a jóg xam nañ ko mooy finalisation bi lii chantage ma détourné ma am na ñu nekk ci ginnaawam parce que bi may dugg ci moom xam naa li taxoon ma dugg ci moom diine la ma waroon ak l'islam di wax ak nit ki di teg alxuraan ci suuf naan ko dama woor su ma waree naa wax ak yow y a des choses yoo xam ne bëgguma ko divulguer parce que man je suis un homme boo xam ne du ma mbubboo ay kilifa diine pour def dara mosuñu ma gis Wally Seck mosuñu ma gis Pape Diouf mosuñu ma gis si Youssou Ndour ànd naa tourné Youssou Ndour pendant 15 jours New York gisuma ci hôtel bi gisuma ci seenam lu ma joué dem tëddaat hôtel man waruma Zahir. man moom Amina Poté sax man ay mbiram daf maa saful man kay lenn rek moo ma ci xaw a métti mooy sama yaay ji Viviane sama yaay ji nga xam ne ku baax la te yow mii tagg nga ko ba tàyyi wax nga ma lu rafet ci moom wax dëgg yàlla moo tax ma ne man Kouthia mii lu rafet rek la ma daan wax ci yow lu rafet rek. dama ne Viviane bu wéetee xam kan mooy Kouthia. waaw lu rafet rek la doon wax. ba ñëpp bàyyee man maa jàpp. bi ma amee doom ak bi ma amee problème ak Amina Poté maa jël engagement bi lu ne laa dégg seytaane nga loolu tax ngay faral doomu Viviane. dëgg la de non loolu kay fi la ma fekk loolu fi la ma fekk loolu moom wax dëgg yàlla mën naa ko seede man. bi ko ñëpp bàyyee man maa ko jàpp. waaw tey la neex am ñu nekk ci ginnaawam mais man moom xam na man xam naa yàlla xam na. te doo ko waxal lu bon xam naa audio moo doy waar rek. waxal ko Kouthia nee na xam nga. moom xam na yoo àll su ren man damay sutural ni waaye kuy xaawi sa sutura jëkkër ci internet du jigéen du baax. dëgg la de. barke Seydina Mohamed du ma kalaami nit yàlla ba pare di boole nit li ma def nii c'est parce que il faut ma def ko sax si ko dara parce que dama am njaboot dafa am ñu ma bëgg. dafa am ñu la bëgg de mais instant bii ñu ngi détourné sa audio yi. di ko avant man ñu woon lu dëkk bi di riir bi man maa ngi ci Sonko Macky Sall ndekete yéen a ngi toj internet bi man lii dafa mosuma koo xam. dama ne. waaw. nit yàlla xol lay fay nit yàlla ci xol lay fay boo setee ku set moo lay bëgg. xam na xamul li may wax. waaw. li may def nii métier bii nii c'est pas donné à tout le monde. non ba pare dañ cee ay du ma demee ba ay kilifa diine di ma seetaan di ma accepté xam nañ jëmm gi ñu jàkkaarloo ko set la ndax ñoom xam nañ lu set ci nit ak lu setul ci nit man du ma tricher du ma bu booli saam di ko di def Zahir lii mu wax nag yëpp moom ndaw si génn ko ak képp ku collaboré ak moom di def ay conférence de presse di ma déglu dama lay bàyyi ak yàlla dina